alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwaan wa ka'batil arwaahi wal abdaan sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole, bu gën a tedd gën a sell gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu gëm yàlla googu ma junjaloon la démb ci waxtu wi, muy imaanul wujdaan ak imaanul burhaan. yooya yëpp boo ko tënkee benn ba di imaanul wujdaan, sa digganteeg sa borom kenn xamul ku dul yoom ku dul yéen ñaar. imaanul burhaan nag dafa manifesté wu ci say cër ba ku la xam xamaale laak li nga gëm, ku la xam xamaale laak tabarakallahu ki nga gëm. kooku mooy imaanul burhaan. juróom-ñaari cër yi ma la waxoon démb tolloog juróom-ñaari bunti safara yi, fexe nga ba not ko ngir mën a mucc ca yooyu juróom-ñaar. la ci yàlla dimbalee woon waxoon naa la ko, lim la dimbalee jaarale ko ci yonantu yi waxoon naa la ko, lim la dimbalee jaarale ko ci waliyu yàlla yi waxoon naa la ca. moom gëm googu benn baat rek moo koy firndeel, muy baatab laa ilaha illallah moo am doole moomu nga xam ne buñ ko peese woon ak juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf mu daan leen. mooy baat bi gën a tedd buy làmmeñ di tudd, ndax kay ka ko moom dafa gën a tedd lépp, amul sax lu fi tedd luy teddanteeg moom. moo tax kon wala zikrullahi akbaru. baat boobu mooy baat boo xam ne ku dund ba dee waxoo ko safara ngay sax, da nga fay biil. ab yonantu mënul laa ramm, ab wëli yu mënul laa ramm, ndax da ngaa weddi lu sax. ku weddi lu sax ñi mbugal ko mbugal mu sax. laa ilaaha illallaah dafa sax muy xam ak yàlla gaa kennam ka wéetaayam ga. ku ko weddi weddi nga lu sax. ku weddi lu sax dañ lay mbugal mbugal mu sax. mooy baat boo xam ne ku ko wax loo bon bon ak loo bëri bëri bàkkaar ak loo caay caay saay saay kenn waru laa tuddee ab xéeféer. boo duggee safara ëllëg tamit doo fa sax. man nga faa dugg waaye doo fa sax de. nga saxal lu sax. ku saxal lu sax manta sax mu ko ci safara. mooy baat boo xam ne ka ko moom dafa wéet ba baat yaag xaraf ya la muy bëri bëri ñaar fukki xaraf ak ñeent waaye amul tomb. waaw waaye mooy baat yoo xam ne ku juddu di jullit moom lañ lay njëkk a déggale. moo tax ngaa juddu dara xewagul rek ñu noddu sa noppam ndeyjoor liqaam ci sa noppam càmmooy te ku noddu mbaa nga liqaam da nga wax ashadu an laa ilaha illallah
wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi mooy baat boo xam ne moo la mën a boole ci diine ji boo ko waxee di jullit sa alal ñoŋe mu sécuriser ko sa bakkan ñoŋe kenn ñëmut ko rayati waaye tamit sa der bi ñoŋe kenn ñëmut ko yàqati mu ñëw sécuriser la sa xel mi demeet baat la boo xam ne moom la yonantu bi waxoon ne sama borom digal na ma naa xeex ak xéeféer yi feeg ba ñu waxee baat ba moo tax dayoob xeex ak xéeféer mi ngi ci mu tudd baatab seede bi bu ko xasee tudd xamatoo droit di ko rey mbaa ngay jël xalalam moo tax mu ne umirtu an uqaatila naasa hatta yashhadu an la ilaha illallah am na riwaay bu ne hatta yaqulu la ilaha illallah suñ ko waxee nag seen deret seen xalal lépp ñu ngew na kon dayoob xeex ak xéeféer mooy tudd baatu laa ilaha illallah muy baat boo xam ne tamit baat boobu képp kuy dee mu mujj ci sa làmmeñ sa aljaana taxaw na yonent bi nee na képp ku baatab laa ilaha illallahu mu ngi ci sa làmmeñ nga dem aljaana yàlla nañu ko yàlla wërsëgalee ci barkeb sayduna muhammad ko defee kon nag am na góor gu génn àdduna yàggut borom xam-xam bu mag la woon ñu koy wax sëriñ jaw mi dëkkoon betuwaar wallahi baat boobu la mujj a wax tudd yàlla rek yàlla naa dee ci tariqa bi di tariqa Cheikh na Tidiane laa ilaha illallah yàlla naa dee ci tariqa Cheikh na Tidiane rek baat ba maanaam rooxu ga teqalikoog jëmmu ja sëriñ jaw mu baax moomu nekkoon betuwaar doon jàngale fànn yëpp jàngale ko ba tabarakallahu mënatut ko ci ay bët mënatut ko ci ak wéram moom tamit jëmm ju baax la woon yàlla nañu yàlla taaf ci barkeem ba ñuy jàng ba tollu ci lixmiraar moo ñu ko abaloon ñu copier téere ba kon jëmm ju baax la yàlla nañu ko yàlla fayal ci weer wi ci la génn àdduna ci fan yi rek kon gaa yu baax yaa ngi dem rek dañoo ñàkk wéttal dem nañ ba àdduna safatul leen ñi fi ne safatuñ leen su ko defee nag la waxkat ba waxoon ne zahaba naasu walam yabqa ila nasnaas bañ yëgee ne nasnaas yee fi des rek te ñoom naas yi lañ doon wut rek ñu mujj takk seeni bagage ne xamatuñu wéttal dañuy ñibbi ko defee nag kon bu àdduna demee ba nga xam ne ku matul ñi xilif ko moo mujj di xilife àdduna tukki na ku matul kilifa moo mujj nekk kilifa loo ci man dara bu àdduna yàqoo ba nga xam ne ku xëyoo ñu topp ko moo xëyoo ku xëyoo toppe moo xëyoo tey ñu koy topp foo àdduna jëm àdduna bu tukki la su ko defee bu àdduna demee ba nga xam ne ku la gën a bon xëpp la cër ñi am cër ñëpp dañuy mujj gedd seen cër ya wan ko gannaaw kon nag tabarakallahu laa ilaha illallah ngoog moom nag ñaari ponk rek la ponk bu njëkk ba mooy dàq ponkam ñaareel ba mooy saxal nafyu la ak isbaat muy laa ilaha illallah boo ko waxee dàq nga mbooleem lu saxut boo ne laa ilaha dàq nga mbooleem lu saxut waaye boo ne illallahu saxal nga ki sax saxal nga tamit li sax muy rabbul izzati wal jabarut moo tax kon ñaari ponk yooyu rek la laa ilaha illallah nafyu la laa ilaha nafyu la illallahu isbaat la loolu la ci ulamaawu tawhid wax su ko defee nag moom laa ilaha illallah baat boobu nga tudd ko ñi xam ne tudd nga ko balaa mën a xam juróom-ñaari charte la juróom-ñaari condition mooy dajee sa tudd gi ñu nangu koo nangu ñu door koo nangu bi ci njëkk mooy xam li nga tudd da nga koo war a xam boo waxee laa ilaha illallah da ngaa war a xam laa ilaha illallah lu mu hëmb laa ilaha illallah lim làmboo laa ilaha illallah mooy lan fokk jullit bi xam loolu xam ne laa ilaha illallah mile mooy aji bind ji nga xam ne kenn bindu ko laa xaaliqa illallah amul lenn lu mën a bind ko dut moom wala baari'a illallah wala mu'tiya illallah kenn mënta joxe ku dut moom wala maani'a illallah kenn mënta tere ku dut moom mooy koo xam ne kum jox kenn mënu laa xeñ kum xeñ kenn mënu laa jox kooku da nga ko war a xam soo ko xamee moo lay dimbale
dootoo gisati ku ñàkk nga ngay jël ñàkk nga di ko wéeral ku dul yàlla. doo gisati ku feebar ngay jël feebar bi di ko wéeral ku dul yàlla. doo gisoon ku xéegoon ba ci kanam mu wàcc nga jël loola di ko wéeral ku dul yàlla. doo gisoon ku xamoon ba ci kanam mu ñàkk nga jël ñàkk ga ak feebar baag torox gaag deega di ko wéeral ku dul yàlla. te ñu bëri ñu ngi may dégg waaye xam na dëkk yoo xam ne ba fa yàlla gëjee rey nit ba fa yàlla gëjee ñàkkal ba fa yàlla gëjee feebar kenn xamul kañ la xanaa ci jamonoy maam ya. moo tax kon lu ñuy xam la moom la yàlla ne fa'lam annahu laa ilaha illa allahu seete ko ca suratu muhammad aya 19. kon nag te amal sutural kainati fa innaha min al malikil a'la ilayka rasailu wa qad kaana fiha law ta'ammalta qattaha ala kullu shay'in ma qala allaha batilu loolu la saayir ba waxoon. kon nag aji gëm ji fokk mu xam ne yàlla kenn la ci melo amul lenn lu niroog moom. kenn la ci nguur amul kenn ku bokkaaleeg moom. kenn la ci jëmmu nangu wut séddaniku. ku màgg la kuy dégg waaye amul nopp. kuy gis la waaye amul bëti xef. kuy wax la waaye amul làmmeñ. ku ñu sellal la ci mbooleem xeeti manki yi. waaye tamit mu nassahun am fawqin amul dara lu ko féetee kaw amul lu ko féetee suuf ak arasam ga lépp moo koy wattu. amul niir wu koy mën a nëbbu. amul asamaan su koy peeg. amul wàll woo koy askanee fii la. kon nag laysa fii shay'in aw min shay'in aw ala shay'in is law kaana ala shay'in la kaana mahmulan bu nekkoon ci kaw dara loolaa koy xanu walaw kaana min shay'in bu tukkee koo woon ci dara kon dafa nekk ku sosu su nekkoon ci dara tamit mu nekk ku ñuy gaw. kon daal li tënk lii lépp mooy laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir suratu shura aya 11. ku màgg kooku ni mu màggee ci jëmm ni la màggee ci ay tur xamul benn borom bu dul moom amul ku ñuy jaamu ku dul moom. sell na wëlis ñu koy bokkaale màgg na wëlis buñ koy niraleeg ci yeneen. su ko defee tamit di ku baax ku mën a rafetal ci lu duhut dayoo. su ko defee nag kooku mooy koo xam ne lépp fi baxee ko ba ko fi lépp ko fi fekk lépp ko fi baax. kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'una qasas aya 88. kon lii mooy bu njëkk bi laa ilaha illallah dañ koy xamee nii. gannaaw bi nga xamee da ngaa war a hóolu léegi-léeg nit ki xam lam xam du ko hóolu kon dañ koy hóolu ci xol. gannaaw buñ ko tuddee ci làmmeñ xol ñëw dëggal ko dañ koy hóolu. moom la yàlla ne innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu moo ca tegu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiquna. mu ne ñi gëm ñi dëgg-dëgg mooy ñoo xam ne gëm nañ yàlla gëm yonantu bi te gannaaw bañ gëmee lañ gëm sikkuñ ca. waaye gëm sikk nag moo bëri. léegi-léeg mbir mi métti rek nga sikk. léegi-léeg jaaxle ñëw rek nga saalik. léegi-léeg jafe-jafe ñëw rek nga fàtte. yooyu yëpp boo ko defee yaqin amut ci. waaye boo xóoloo rek da nga ànd ak dal da nga ànd ak sago da nga yëg ne lu rëcc mënoo ko am da nga yëg ne loo jot kenn mën ta fexe nga rëcc ko. nga xegg ci li Abi Hurayra waxoon na nekkoon nañ toog ca yonantu bi kunna qu'udan ma'a rasulillahi ma'ana sayyiduna Abubakar wa sayyiduna Umar fi nafarin fa qaama rasulullahi min bayni azhurina fa abtaa alayna fa xashina an yaqtaa dunana fa fasi'na fa qumna fa kuntu awwala man fasi'a fa xarajtu abtaghi rasulallahi hatta ataytu ha'itan lil ansar wa zakara al haditha bi tulihi ila qawlihi fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam idhhab faman laqita wara hadha al ha'it yashhadu an la ilaha illallah mustaqinan biha qalbuhu fa bashirhu bil janna. hadis bu gudd la. Abi Hurayra moo waxoon ne toogoon nañ fa yonantu bi booba Abubakar ak fa ak Seydina Omar. yonantu bi jékki-jékki rek jug bàyyi ñu fa yàgg lool ba ma ñun ñi jàq ma jug di ko wëri fekk ko ci benn njëdd ci wàllan saar mu ne ma demal
ci gannaaw ngédd li koo fa dajee muy wax laa ilaha illa te hóolu ko da caa wax hóolu de bégal ko ci aljana kon yàlla dañ koy hóolu te lim la joxagut na nga gën a hóolu ci moom lim la jox li nga xamagut da nga ko gën a hóolu ci li nga xam li nga xamagut na nga ko gën a hóolu ci li nga xam loolu nit ñi nag xalifa bu tedd Mawlaaya Haaji Omar dafa daan wax ne nit ñi gëm nañ yàlla mais hóoluwuñ ko yàlla ku ko hóolu wallahi da nga ko jaamu def santaaneem ya baxi tere ya ndax buur bu xam doole ci mën a duma xam sañ-sañ ci sañ a duma ku ko yeb da ngaa ñàkk jom te lu mu wax def ko li mu waxagum lépp def na ko li ki suñ kanam mu wax ko te yegguñ ci tamit na leen wóor ne dana ko def yàlla ne woon maa leen bind nañu yàlla ne maa bind asamaan moo ko bind maa bind suuf moo ko bind maa bind seen bàyyi moo ko bind moo wax ne moo ñuy rey na suñ bàyyi rey suñ maam yi rey suñ maam mataar yi loolu yëpp wax na ko mu ngi ñu ne danañu dekkil ku la dig nag añ dig la reer bu la waxee ndékki nga gën ko nga war koo gëm moo ñu digoon bind def na ko moo ñu digoon rey def na ko léegi dig nañu dekkil ak mbugal mbaa ci teral dana ko def kenn mënu ci dara yàlla lu mu wax dana ko def loolu jar a baxi xel la kon nag gannaaw bi nga wóoloo ñetteelu sarta ba as-saalisu mooy al ixlaas nga sellal jëm ci ki nga wóolu laa ilaha illallah balaa mën a wér fokk nga sellal wax ja boo ko am naa fiq waxee du wér fekk ko ne laa ilaha illallah ku ko wax sowewu ca àllaaxira Firawna sowewu moo ne woon laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimina mais da koo sellalut ñaata munafiquuna ci Madina ñoo doon wax laa ilaha illallah ngir ragal jaasi laa ilaha illallah ngir bëgg a xam sécurité lu mu leen jari dara nit ki duhut lam wax mais lam jëf la moo tax bi Firawna laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila yàlla ne ko déedéet alaana waqad asayta qablu wa kunta min al mufsidina kon nag laa ilaha illallah dañ koy sellal moom la alquran ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafaa bayina aya 5 waxaat ne qul inni umirtu an abudallaha muxlisan lahu diini sumar aya 11 abi hurayra ne yonentu bi laa dégg mu ne man maa wax yonentu bi ne ko man asadu naasi bi shafaatika yawm alqiyam nit ñi dañoo bëri kan mooy ki gën a texe ci sag ramm lii la abi hurayra laaj yonentu bi ne ko xamoon naa ne ku xiir ci xam-xam nga bii masala xamoon naa ne yaa ma koy njëkk a laaj laqad zanantu ya aba hurayra an la yasaluni an hadha alhadisi ahadun awalu minka lima raaytu min xirsika ala alhadis asadu nnaasi bi shafaati yawma alqiyama man qaala la ilaha illa allahu xaalisan min qalbihi aw nafsihi kon ixlaas mënul ñàkk mu ne ko laa ilaha illallah daal képp ku ko wax te sellal ko kooku mooy ki gën a texe ëllëg ci sama ramm kon boo ko waxee te sellaluloo ko comme wax ak munaafiquna yi ak wax ak ngistal ak wax ak ndéggtal ak wax ak bokk naa te fekk bokkoo yàlla soxlawut ñeenteel ba baat bi boo koy wax day fekk nga dëggu ca dëggu boo ko waxee sellal dëgguwoo amut solo al mu'min majbulun ala sidqi gis nga dëggu bindale la yàllaa koy bindale nit min awali lahzatin lay doon ci ngay xamee rek nga gëm borom asamaan ak suuf loolu la yàlla defal Abubakar moom la alquran ne wallazi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaquuna kon gis nga ko lu ñuy dëggal la yonent bi wax na ko mu ne ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi sadiqan min qalbihi illa harramahu llahu ala annar hadis la bopp Bukhari yu Muslim yëpp solo nañ ko boo fekkee ci Bukhari nga koy seet ko ci buntal ilmi ci buntab 1200 maanaam kon 128 ca la nekk ci baabul ilmi Muslim 32 la nekk moom tamit ca buntam ba kon fokk nga gëm ko fokk nga xam baat bi fokk nga hóolu ko fokk nga dëggal ko
waaye ba ca tegu tamit nag da nga koy sopp loo koo ragal dootoo ko soppati ba mooy yàlla moom da nga koy ragal daw di ko ñuuxu xam nga tey buñ ne woon gaynde gaa ngi ñëw ragal giñ ko ragal tax ñëppay nàmmu seen tànk wan ko gannaaw daw di gestu yàlla nag moom da ngay daw di ko ñuuxu da nga koo sopp ragal nga ko mais ragal goo ànd ak su cofeel moo tax doo ko daw mais da nga koy dawali al fafirru ilallah moom la alquran wax ne wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillahi mais walisina amanu ashadu hubban lillah baqara aya 160 kon fokk nga gëm ko sopp ko boo bokkee ke ñu réer ña ñu jengi ña da nga koy daw waaye doo ko dawali boo bokkee ke ñu jub ña da nga koy dawal waaye doo ko daw kon bëgg leen yàlla dañ koy bëgg yàlla boo ko xasee bëgg mu seey ci sa xol bi wallahi jabar du fa xamati place doom du fa am place xarit du fa am place àndandoor du fa am place moom fees na tepp xol bi yàlla boo ko xasee bëgg neexaayu bëgg ak yàlla ci xol dana dem ba dara dootu la naqareeti ku la saaga ndey du la naqari ku la saaga baay du la naqari ku lekk saxalal du la naqari ku la xas mbaa mu jëw la dootu la naqari ndax naqar fa dajeeg neex bu ko gën a neex ba dem ba seeyal naqar wa kooku mooy bëgg yàlla piir fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuna woo jooja yàlla nañ ci yàlla boole maida 54 cofeel gile moo continuer bànneex ba ca ne moom la anas ne yonentoo ne ñetta ngi ku ko xam nga xalaawatal iman caf nga gëm yàlla ñu ne ko ban ak ban mu ne salaasun man kunna fihi wajada bihinna xalaawatal iman an yakuna allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma yàlla ak yonentu buñ la gënalee ko dut ñoom fooy jëlee ko lu la naqareeti wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yukriha an yauda fi lkufri ba'da an anqadahu llahu minhu kama yakrahu an yuqsafa fi nnaari hadis la bopp Bukhari yu muslim ñëpp ñoo ko andi Bukhari yu ci buntab iman 16 muslim ci buntab iman 43 boo demee fekk ko ci kon bëgg yàlla am na ku bëgg yàlla dootoo bëgg ci dara waaye feeg yaa ngi bëgg yeneen yi rek sa bëgg yàlla des na moom la yonent bi ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidi waldi wan naasi ajmaina ak la ca jaaroon ak Seydina Omar yàgg nañ ko nettali juróom benneel ba nag ca sarta yaag juróom ñaareel ba ñoo ànd mooy al inqiyaadu laha zahiran wa batinan wal qabulu laha mooy xommatu ñeexal baat bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ak nangu ko nangu gu wér fala yekk fi an yaqula al muminu la ilaha illa allah rek doyut wala budda min al inqiyaadi laha zahiran wa batinan foog nga xommatul ko fa la ilaha illa allah dafa hëmbu laha awamiru wa nawahi tatamassalu fi ifal wala tafal la ilaha illallah dafa ëmb ay ndigle ak ay tere ndigle yaak tere yëpp benn bu ne benn baata ko ëmb ndigle yëpp mi ngi taxaw ci ifal bul maanaam defal tere yëpp mi ngi taxaw ci la tafal bul def wala bu dalil mu'minina an yanqada li kulli ma ta'muru bi lépp lu yàlla digle nga nekk ca lu tere nga bàyyi ko waaye da nga ne maa bëgg yàlla maa ko sopp maa ko topp te yow li yàlla digle nekk ko ca lu yàlla tere nga bàyyi ko ca loo mën a xoote ci caaxaan rek nga ne waaye da ngaa war a góorgóorlu li yàlla santaane nga ne ca def ca la nga man li yàlla santaane dafa bëri kenn mënul lépp nag dafa mel ni paanab lem ñu ne la naan ci waaye waxuñ la naan ko paanab lem ku ko mën a naan waaye yàlla lim tere lépp fa mel ni kaasab tooke moom bu ca mos dara baaxal lépp tilka hududullah fala ta'taduha waaye fala taqrabuha waaye nag li nga xam ne nag mooy digle yi dafa mel ni kaasab maanaam paanab lem kooku mooy fattaqullaha haqqa tuqaati yaa fattaqullaha haqqa tuqaati ragal leen yàlla dëgg ragal ko waaye kon nag def ci la nga man fattaqullaha mastata'tum moo tax kon nag laa ilaha illallah fokk nga xommatul ko te nangu ko xommatu ko mooy defi ndigle yi góorgóorlu ba baxi tere yi
ku la man ci digle yi man la ci baxi tere yi kooka mooy ki gën a gëm yàlla kooku mooy ki gën a am ak jeexital ci laa ilaha illallah ki gën a nuur ci tere yi te deful ndigle yàlla ya kooka mooy ki gën a sori laa ilaha illallah ndigle ya nag ak tere ya dañoo lëkkalikoo def ndigle ya dafay waral baxi tere ya baxi tere ya dafay waral def ndigle ya waaye feeg yaa ngi def ndigle yi te bàyyiwoo tere ya defagoo ndigal yi de yaa ngi julli ne yaa ngi xoor yaa ngi jàng alquran te lu fi réer ci dëkk bi yaa ko sàcc di njaaloog doomi jàmbur yi jabari jàmbur yi di nekk koo xam ne sa làmmeñ waa nga ñaaw ngay xaste ka jëw ak rambaaj ndigle yàlla yi defoo ca dara soo ko defoon rek baxi lii waaye liñ ko bàyyiwut moo tax nga nekk ci lii moo tax yàlla ba muy wax ca jàkka ya lu wax innama yaamuru masajidallahi kan mu ne man amana billahi wal yawmil axir kon nag xommatu ke ndigle yaa ngóog nga def ko te bul ca discuter dara yàlla toujours ma ngay digle ku bëgg a tàbbi ci lislaam di bëgg a sànni digley gëm mu ne ko nexoo ci tus gis nga ko de qul alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi istafa allahu xayru amma tushrikun aman xalaqa alsamawati wal arda wa ansala lakum min as-samaa'i ma'an fa anbatna bihi hadaa'iqa zaata bahjatin ma kaana lakum an tunbituhu shajaraha ailahun ma'a allahi bal hum qawmun ya'diluna aman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayni hajisan ailahun ma'a allahi bal aktharuhum la ya'lamun kon yi la yëpp dañ ko ciy bàyyi xel aaya yaa ngoog yàlla nag bu ko neexoon ñëpp gëm ko walaw saa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin xanaa xamu ne wa ma kaana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah wa yaj'alu rijsa ala alladhina la yaqiluun kon yàlla la soob moo ko doxalee noonu qul unzuru ma sa fi samawati wal ardi wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qawmin la yu'minun fa tey la ikraha fi diini qad tabayyana rusdu min al-ghayyi kon nag xommatoo ngóog ci def ndigali yàlla yi xommatoo ngóog ci góorgóorlu baxi tere yàlla yi waaye gëm tamit bi ci njëkk mooy nga gëm yàlla gëm gu dogu ci kennal yàlla mu wéet moomu ñaareel bi nga gëm malaaka yi gëm goo xam ne ay jëmm lañ jëmi leer di ibadul mukramun di sàbbalal yàlla guddeeg bëccëg mënuñ koo moyta duñ tayal ci laa yaasuna allaha ma amarahum wa yafalun ma yumaruun rawatina jibril mi yàlla wakil mbiram waxyu di ruhul amin rawatina israfil ak ridwan ak malik mikaayil mi yàlla wakil mbiram taw bi israfil mi mu wakil mbiram bufta ba malakal mawti tabarakallahu mi ñu wakil mbiram ngëb rooxu yi yëpp ak malaaka yi yàlla wakil mbiram jëfi jaam yi ñu koy bind di kiraaman kaatibina ji nga jàngoon ak ñi mu wakkil mbiram xal janaat xéewal ya di ridwaan ak ñi mu wakkil mbiram safaraak mbugal ma di maanaam malik mooy mbëkk néegam safara ak ñi mu wakkil mbiram finnaal jullit ñi ci biir bàmmeel muy munkir ak nakir ak malaaka yi xenu arash ak ñi mu wakkil mbiram tabarakallahu sotti ruxum yi formé doom yi ci seen biir ruxumu yaay ya ak ñi mu wakkil tabarakallahu ñuy dugg ci néeg yi nga xam ne dañ fay jaamoo yàlla mat nañ bët bu set lu mat juróom-ñaar fukki junne malaaka yi dugg ci néegi yàlla yi nga xam ne ñu ngi fay jaamoo yàlla malaaka yooyu ak ñi touriste di wër ñi sikara di tudd yàlla lépp nga gëm ko ci kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi gannaaw ba nga ne amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi yëpp nga gëm ko ñetteel bi nga gëm téere ya dëggal ko yàlla wàcce téere ci ay yonantoom téere ya mat nañ téeméeri téere ak ñeent waaye yooya téere ñeenti téere ñooy seen sàgg tawreet linjiil sabuur qur'an téere ya am na ci yuñ joxoon yonantu yàlla Adama am ca yuñ joxoon yonantu yàlla Siisa am yuñ joxoon yonantu yàlla Noox am yuñ jox Ibrahima am yuñ jox Muusaa ta du tawreet yépp nga gëm ko moom la alquran nazala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa ansala tawrata wal injila min qablu hudan linnaasi nga gëm ko ak wa atayna daawuda zaburan nga gëm ko am lam yu nabba bi ma fi suufi Muusa wa Ibrahima lazi wafa yooyu téere yëpp nga gëm ko ñu koy tënkee samadu di ko tënkee xaddun
ni ko Sëriñ Tuuba andee ci tasawudu sigaar ak tasawudu subaan yi téeméeri téere ak ñeent. waaye ñeenteel ba nga gëm mbooleem yonantu yi dëggal leen dëggal gu dogu ne ñooy tànnee fu mbindee fi yàllaa leen yónni jox leen message ñu war koo partagé ci jaami yàlla yi xam ci ñoo xam ne am nañ message waaye sañuñ koo partagé moom la alquran ne wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. waaye juróomeel ba nga gëm dekki ne jaami yëpp dañ leen dekkil seen rooxu yi del ci seen jëmm ya te gis nga yàlla nam leen biddee woon rek kama bada'naakum awwala xalqin nu'iiduhu na ma leen bindoon ci njëlbeen ngeen delloo kenn ku ne ba nga juddoo da ngaa juddoo woon di góor làkkuñ la woon xarafal la booy jigéen dugal nañu woon néegab góor xarafal la waaye booy dekki sa xarafal googa sax dana ca nekkaale ndax loola cosaanoowuloo ko woon ñëpp dañuy juddu dañuy dekki nekk ay xaat ndax dañoo juddu woon nekki xaat mooy ku dugul néegab góor su ko defee kon nag te seen téere ya jëm ca péncam yàlla ma buqi seen bët ya ngir ak tiit xusaan absaaruhum yaxrujuna min al ajdaasi ka annahum jaraadun muntashir yawma yaxrujuna min al ajdaasi siraan ka annahum ila nusubin yufiduun yile yëpp ñu xam ko war a dekki taxaw ca péncam yàlla mën nañ ko gëm su ko defee góor ña fàndaañu ak jigéen ña xamee maanaam summeeku amul kenn kuy sàngoo yére noonu nga juddoo woon de sol sa yére yi di te boo dekkee da ngay def yaramu neen de awraay kese góor ñaak jigéen ñu jaxasoo Aysa ne ko yonantu bi góor ak jigéen ñu jaxasoo kenn sàngu sa awra dana yéeme di mu ne ko mbiram yàlla ma xëpp na loola su boobaa tiitaange gay jar nit ña dana leen gaar ba seen xel jigéen du xelaat góor du xelaat jigéen foo dégg di xelaat mbiram jigéen mbaa góor rek sa xel dal waaye am na yenn problème yoo xam ne bu la arrivé sax dootoo xelaat ne yaa ngay sëy rawatina problème o xalaa xelaat kon nag jar na bàyyi xel yàlla dekkil ñëpp gannaaw ba yax yëpp fu na ñi taxawaana wa qaalu ida kunna idaman wa rufaatan a inna la mabuusuuna xalqan jadidan yàlla ne qul kunu hijaratan aw hadidan aw xalqa mimma yakburu fi sudurikum fa sa yaqulu man yuiduna qul ladi fatarakum awwala marra Israël aya 49. kon lu jara baxi xel la juróom benneel ba ca ponk ya mooy gëm dogal moo ci gën a jafe bu neex bu naqari lépp nga gëm ne qul lan yusibana illa ma katabalaahu lana nga gëm ki ko dogal de mooy laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluna yépp nga gëm ko dogal nag moo gën a naqaree gëm bu neexee yàlla la bu naqaree yàlla la bu la yàlla defee nga sant bu la defalee nga sant waaye moo tax ma ne billahi su fekkoon ne nit ñi mën nañu defanteeg yàlla kon nga xam ne nit ñi mën a toppante ku ci yàlla def mu sant ku ci yàlla defal mu sant ku ci yàlla def mu defanteeg moom parce que mor suñu xonq ne jullee tuñ xóora tuñ yaa ñu andil corona bi yaa ñu mayoo ñu nawet taw bi dafa yàq suñ kër yi yàlla ne sama yoon defalu leen ma lu may yokk bàyyiwu leen ma lu may tere lu may wàññi xamut lépp seen ci yéen lay dellu kon nag alquran nag ngoog fa man ittabaa hudaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an zikri fa inna lahu maysatan dankan wa naxsuru yawma alqiyamati ama kon nag alquran nag ngoog nañ ci bàyyi xel ci yaayuwaa ji yaayuwaa la ju xam solo doon te yëpp xam solo xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma ñëw ak yow ci ñaar fukkeelu yaa ayyuha ak juróom ñaar commencement ba mooy yaa ayyuha alladina amanu la tattaxisul kafirina awliyaa min dunil muminina aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubinan suratul nisaa aya 144 suba mooy nekk suñ bopp darsu ci kartanal yàlla bu ñu ci yàlla yóbboo in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilay unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di del siwaat ci